dal leen ak jàmm sunu mbokk internet yi ci seen émission taxaw seetlu comme niñ ko fas yéenee def ay bés yu nekk tey nag dañuy waxtaane li nga xamante ni nii moo jëm ci wàllum économie. waa DGID nag mooy bànqaas bi nga xamante ni nii moom mooy gérer lii di impôt fii ci Sénégal ci gàttal ñoom nag état bi daf leen sas ñu lijjantil ko 3000 milliards 3000 milliards yooyu noonu bokk na ci li tax budget Sénégal war a yegg fenn fi maanaam ci la ñu war a mën a état Sénégal ci la war a mën a defee ay liggéeyam ci atum 2025 bi. bu ñu waxee ci loolu ba pare dañuy desandi toujours ci économie bi paa nag dañuy wax ci construction 25000 logements yi nga xamante ni nii SNHLM daf ko dénk ay étranger. bu ñu jugee ci loolu ñu waxaat ci sortie bi nga xamante ne nii kii di ministre des affaires étrangères def na ko jàkkaarloo suñu partenaires yi ci Union européenne pour waxtaane suñu coopération ak ñoom daal pour at yii di ñëw loolu moom moo gënoon fës na tuut ñu gën koo développé. comme niñ ko faralee ay bés yu nekk tey nag dañuy taxaw seetlu li nga xamante ni ci thème bi nga xamante ne nii mooy économie balaa ñuy dugg ci li tax ñu gën a toog fii dañ leen di jox information. kii nga xamante ne ni mooy El Malick Ndiaye président assemblée moom nag dafa décider jëndal député yëpp oto naam du lu bees waaye bi fi Macky mujjee moom dafa opté woon pour jox leen ay prime de transport mën nañ ko waxee noonu ndax dafa décider woon pour yaxanal gafak état ñu jël 900000 di ko ndàmpee député yi bañ leen a jëndal oto. El Malick Ndiaye nag moom ba mu ñëwee moom wax dëgg yàlla dane moom loolu du ko def day jëndal oto député yi neem du lu bees sax waaye li ci xaw a gën a yéeme mooy boo nekkee ci réew moo xamante ni nii ñi ko ŋànk ñi ko téye boog autorité yi dañ laan la xaalis amu fi dëkk bi dafa metti faw ñu yaxanal nga def choix bu mel noonu dañuy jàpp ni am na luñ ñu waxul daal lan moo tax continuer wuñu ci prime bi parce que gëm nañ ni prime bi moo gën a mën a moins cher que dem jëndi oto yi jox ko député yi ak carburant bi ci war a nekk 1000 litres yi ñu leen daan jox ak yooyu noonu. loolu nag moom tontoogu ci moom daal yëg la ni nit ñi ni moom dina def li nga xamante ne ni mooy jënd oto yi jox ko ay député yi ñu xaarandi nag après lan moo siy judd. beneen mbir bu amaat ci wàllum économie. muy waa DGID ñi nga xamante ne ni ñooy gérer lépp lu wàllum impôt ay affaire domaniale yu ni mel daal affaire suuf seeg yooyu ñoom nag dañoo jékki-jékki génne ab note de service bu leen fàttaliku ni bi Diomaye yéegee dafa njëkk a jug daal taxaw ne affaire suuf si moom faw ñu leeral ko ñu wut ay nit ñu nga xamante ne ni ab comité la ñu ko war a caytoog jox ko ay rapport ak yu ni mel. waaye daal ba ñu téye affaire bi bañ nit ñi liggéey ndax ba nga boo fàttalikoo Descos génneen na fi woon ay arrêté tere nit ñi ci yenn zone yi ñu tabax loolu nag du yem ci entrepreneur yi rek conséquences économiques yi du yem ci entrepreneur yi rek ndax boo seetloo ñii di tabax dafa am ñu nekk seen ginnaaw day am ay maçon qualifié ay ouvrier ay quincaillerie ay cimenterie maanaam li bootu ci ginnaaw yëpp dafa bari. léegi ñooñu noonu yëpp pendant temps bi ñu toog yëpp suspendre ko ñooñu fan lañ doon jëlee lu ñu lekk ak yu ni mel loolu moom mooy laaj bi léegi nag ñoom dañoo toog ba ci seen ba mu neex leen daal ñu génnee ab note de service ne gars yi bu leen neexee continuer ci gàttal loolu la tubaab di laajte naan tout ça pour ça ndax temps bi ñu perdre yëpp ak xaalis bi nga xamante ni perdre nañ ko ak ñi nga xam ne dañoo yaakaaroon ci loolu pour dundal seen famille ñooñu lañ leen di wax dañ leen di toog di xool nii rek maanaam ñoom dañuy jël seen décision def li leen neex après léegi conséquences yi ñoom seen yoon nekku ci dañuy toog daal di seetaat loolu moom mooy wax ji ba tey ci wàllum économie. presse bi ci semaine bi dafa xëy génnee benn information boo xamante ne ni wax dëgg yàlla lu ñu war a taxaw seetluwaat la ndax yow mënoo woote moom sa bopp ne da nga bëgg a moom sa bopp ba pare jël yenn affaires yi nga xamante ni nii expertise bi am na fi
xaalis bi ko war a mën a defar am na fii ci Sénégal waaw loolu moom te boo demee Bambilor di nga gis bët dina la may nga xam ni lii sénégalais defar na ko fi te jéggaanewul xam-xam bi jéggaanewul xaalis bi jéggaanewul doole ji lépp fii lañ ko defaree muy 100 000 logements yi Macky prévoir oon def une partie a été réalisée maanaam benn ci 100 000 logements yi ci benn pàcc bi def nañ ko fële nale ca Bambilor am na yeneen sax fu ñu def feneen waaye dañuy yem ci Bambilor bi rek loolu nag ba mu amee SNHLM moom dafa dem xaatim benn këyit benn protocole d'accord ak benn société bu nekk fële ca France pour mu tabaxal leen 25 000 logements léegi société bi nag moom bu waree ñëw tabax logement bi foofu fii ci Sénégal dafay def lu ñuy tuddee day créer benn entreprise boo xamante ni droit sénégalais la maanaam dañuy ñëw créer fii benn entreprise boo xam ne comme sénégalais moo koy liggéey loolu nag ba mu amee patronat bi jug nañ yuuxu ndax nee nañ mënuñoo nëbbatu ci création entreprise boo xamante ni 100% droit sénégalais la alors que c'est détenu maanaam 100% liñ tubaab yi ñoom ñoo ko moom daal ci gàttal ñoom nag ñaxtu nañ wax nañ ni wax dëgg yàlla loolu manque de respect la ci ñoom parce que wane nañ seeni preuve bu ngeen xoolee autoroute à péage bi nii am na lu ci bari ay entreprise sénégalaise ñoo ko liggéey Bambilor 100 000 logements yi fa Macky Sall bu bokk une partie des 100 000 logements yi nga xamante ni nii dafa Bambilor da ko waroon recevoir bu ngeen demee di ngeen teg ci seen bët am na ay logements yu ñu tabaxagum waaw léegi nag HLM ñoom daal ci gàttal li ci gën a reetaanlu sax la ñuy wax mooy transfert de technologie nee nañ daal daa am benn xam-xam bu kawe bu tubaab yi am boo xamante ne nii li tax ñu xaatim protocole boobu mooy dañoo bëgg xam-xam googu gars yi indil ñu ko fii bu ko defee suñu entrepreneur privé yi mën koo utiliser pour yeneen i logement parce que ñoom dañoo dépassé 100 000 logements ñoom mooy gouvernement bi fi toog il parle de 500 000 logements léegi ci gàttal rek est-ce que tabax ñaari néeg benn douche ak benn waaj clôturer ko loolu jar na ñu toog fii di naan ñu ay transfert de technologie yu kenn xamul pour man yenn yi yëpp sénégalais la wala jàppee sénégalais lu ñu nekkul la ndax fii lan lañ fi tabaxul loo xamante ni nii expertise sénégalais la ci wàllum bâtiment ñu dem yóbbu ko ba tugal am nuñ fa déggoo ak ñoom tubaab yi ñëw fii di ñu bëgg a gëmloo ni ay transfert de technologie la man nag maa ngi toog di xaar ñu expliquer ñu ban technologie bu kawe moo nekk ci tabax ñaari néeg benn douche ak benn waañ clôturer ko pour ñu mën a dem di ko jéggaane fële ca extérieur alors que les sénégalais fii ci biir dëkk bi def nañ seeni preuve loolu nag buñ ci jógee dañuy waxtaan ci li nga xamante ni nii moo nar a xew Sénégal waaw ñu nar a dund loo xamante ni wax dëgg yàlla lu metti la ndax kii nga xamante ni nii mooy waa DGID ñoom nag état du Sénégal da leen sas ñu lijjantil ko 3000 et quelques milliards maanaam boo xaajee budget Sénégal bi ñu war a dundee ren 3000 milliards yi DGID moo ko war a mën a jëli ak waa impôt domaine ak douane ak yu ni mel ñoom daal ñoo war a contribuer ci loolu bul fàtte ni daaw objectif bi ñu amoon mooy ñu recouvrer maanaam ñu jël daal li nga xam ne moom impôt taxe ak yu ni mel ak douane ak yooyu noonu buñ ko xaymaa daal mën na toll ci 2800 et quelques milliards la ñu waroon am waaye ñoom ba ñu yegsee ak mesures yi ñu jëloon maanaam bloqué chantier yi fii bloqué dëkk bi daal ba nga xamante ni kenn mënul puus kenn mënul paas perdre loo nañu 400 et quelques milliards te loolu yooyu dañ ko prévoir woon mu war a dugg ci budget bi naam mën na expliquer li tax ñu dem lebi jeeg yooyu noonu mais te loolu waroon nañ ko mën a lijjanti fii ren nag dañoo gën a yokkaat suñu loxo waa état bi dafa gën a yokkaat loxoom ndax 3000 milliards la sas waa DGID ñu war ko génnee ci atub ren bi loolu nag boo xoolee ñoom jël nañ seeni matuwaay ñoom daal am nañ fu ñu jàpp ni fa lañ ko war a mën a jëlee ji muy benn dañuy yokk li nga xamante ni taxe bi ñu doon def ci alcool bi
de 5%. xam nga moom taxe boobu moom day yokk rek du mu sa wàññeeku, day faral di gën a yokk rek. beneen affaire bi mooy bon entre autres ñi nga xam ni dañuy am seeni kër di ko louer te duñu fay impôt, ñooñu tamit waa DGID ciblé nañ leen te dinañ fas yéene fay li nga xamante ni mooy 5% li ñuy am ci at bi ak yu ni mel. waaye li ci gën a yéeme mooy médecins yeeg infirmiers yi nga xamante ni nii dañuy liggéey ci structure publique, maanaam dañuy liggéey ci état bi daf leen jël ñu nekk ñu ay fonctionnaire ba pare di dem di xari matt ci yeneen structure privée yi. ñooñu tamit waa DGID ciblé nañ leen nee nañ ñooñu aussi la ñuy jëlee ci privé bi faw ñu fay ci l'impôt. waaye loolu tam dafa am benn affaire bu muy laaj, bu leen fàttali Diomaye ba mu génnee ab conférence de mooy bi mu jógee prison, conférence de presse bi mu doon def dafa am lenn lu mu ci waxoon. mu ne moom gis na ñoo xamante ni nii dañuy dem dugg prison pour mën a am lu ñu fajoo, ndax fajum Sénégal dafa metti. léegi yow nga am dëkk bu mel ni dëkk boobu, ci li mu wax, bu dee li mu wax am na, dëkk boo xamante ni nit ñi dañuy dem prison, gënal leen ñu dem prison pour mën a faju, daf leen di gënal que ñu toog ci seen liberté. nga am dëkk bu mel noonu sa offre de soins bi demeewul noonu, nga am ay privé yuy góorgóorlu ci wet bi di jéem a indi palliatif, maanaam di jéem a combler vide boobu noonu offre de soins bi manqué. léegi yow xalaatoo lenn lu dul ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee da nga leen di taxer. ça veut dire que bu ñu taxee médecins yi ak infirmiers yi nga xam ne ñooy dem foofu di liggéey, coût soins yi maanaam li nga doon fajoo bu doon 100 francs la, jàppal ne dana yokk. ak dëkk boo xamante ni nii lépp fépp a metti, tout est prioritaire, nit ñi mënal seen bopp bariwut, nga jël lu ni mel dem tegaat ko seen ndodd, te yaa taxawoon fii ne dëkk bi metti na metti goo xamante ni nii nit daf koy jaral mu dem dugg kaso pour mën a faju, ba pare nga ñëw tegaat ko loolu noonu. kon kooku bëggoo mu faju, leneen nga bëgg mu def. loolu nag mu ngi noonu daal mooy laaj bi. ak yeneen i tamit ndax waa DGID nee nañ ambassade yi nekk fii Sénégal yu ci bëri duñu fay impôt, seen personnel daal dañuy ñëw jot seen salaire damm ko seen poche dem def lu leen neex pendant ce temps contribuable, maanaam ñu mel ni ñun ñooy sëgg di fay impôt. nga demee ci bitig ba la ngay jënd bul fàtte ni dañ koy teg lu ci bari da nga koy fayal impôt ak yeneen ak yeneen. léegi nag ñoom nag yooyu la ñuy jéem a lijjanti ji mu nar a metti lool ci sénégalais. ki nga xam ne nag mooy directeur du budget, moom daal dafa mel ni ku tiit sax, ndax ba affaire yi di am dafa ne contexte international bi ak contexte national bi moo metti goo xamante ni nii gars yi pour ñu crédibiliser les politiques publiques faaw ñu am nu ñu def. laaj bi nag mu nekk loolu, ndax bu DGID waree recouvrer pratiquement 50% wu budget bi, mooy bu dee 6 000 milliards yi ñu wax sans dette bi, fay bor yi ñu am, maanaam 6 000 et quelques milliards, DGID war ci dugal 3 000 et quelques milliards. loolu moom mooy ci gafak sénégalais lañ koy jëlee, ci gafak sénégalais nag. te fi mu toll nii réew mi foo laal ma ngay yuuxu, buñ ci bëggee tegaat fay impôt neem lu baax la nag, ndax noo dëkk ci dëkk di jël ci tali yi di naan ci ndox bi di dund, boo bëggee faju wax dëgg yàlla mu jaral la nga dem prison ñu faj la ak yooyu noonu yëpp dafa am coût bi nag fenn ñenn ñoo koy fay, mooy ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci réew mi. loo liggéeyee ab dara da ngay jël dara teg fa. waaye bu dëkk bi mettee ndax dëgg yàlla da ngay ut nuñ ko soulager, waaye doo gën a yan askan wi lu nga xamante ni nii day gën a metti ci moom. est-ce que impôt yooyu ñuy wax dinañ ci épargne entreprise yi? ñëpp gis nañ ni fan yi 300 rek personnes la Espagne soxla pour dem liggéey ci tool ya, waaye boo gisee ni ko jeunes yi riiree jubali fa moo lay wan ni dëkk bi fii fi mu ne nii metti na lool. te lenn rek moo mën a soulager loolu mooy entreprise yi di recruter, maanaam ñu am force, ñu am doole mën a jël ay nit ñu leen di liggéeyal. léegi bu impôt yi taree noonu est-ce que entreprise yi dinañ am assez de marge de manœuvre pour pouvoir recruter?
loolu égal 1 plus 1 égale 2 rek maanaam boo leen naree yan loo xam ne àttanuñu ko wax dëgg yàlla duñ la mën a recruter. loolu nag moom mooy li ñu mënoon wax ci affaire DGID bi ñu jeexalee benn ponk bu leen fàtte ni ñun ak Union européenne chaque année wala dañuy toog jàkkaarloo waa Union européenne toogee ne état du Sénégal toogee nii ñu toog teg ci taabal bi point de partenariat maanaam suñu lëkkaloo suñu coopération yi ñu am yëpp ñu teg ko ci taabal bi ne leen ñun lii waa Union européenne ne ñun lii la ñu gis waa état du Sénégal ne lii la ñu gis fan yi nag loolu ubbiwaat na kii nga xamante ni nii mooy ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères Yassine Fall moom moo ko doon présider ak secrétaire d'État à l'extérieur moom nag ba mu demee waxtaan nañu ak tubaab bi ñu waxtaan daal wax seeni wax tubaab bi manifester nañ seen volonté maanaam wane nañ seen bëgg jàppale Sénégal ci plan bu bees bi muy Sénégal vision 2050 waaye dafa am lenn lu leerul ci boppu sénégalais ndax ba ñii nga xam ne ñoo ngi au pouvoir nekkee opposition ñoom dañ doon tëb di yuuxu di dal Macky naan ko wax dëgg yàlla da nga fee toogal tubaab yi ñoom tubaab yi lu ñu bëgg rek ci loolu ngay dox ñoom daal maanaam partenariat bi ñu am ak tubaab bi lay jëriñ waaye ñun jëriñuñ ba loolu amee nag Yassine Fall ñun laaj nañ ko jàkkaarloog moom nañ ne ko wax dëgg yàlla soxna si ñun de bu ñu sañoon nga wax ñu comme jàkkaarloog nga ak tubaab yi ñett rek yoo xamante ni nii jàpp nga ni Sénégal partenariat bi mu amoon ak Union européenne ñetti poñ yi daal avantage Europe la mais du avantage Sénégal bañ ko laajee nag moom jël na ay simili yu bëri wax na fàttali na agenda 2050 wax na contexte bi wax na sénégalais yi dañoo am na ñu jaay seen bakkan pour nguur gi bees gi ñëw wax na daal li ko neex sëf liñ ko laaj loolu kii yooyu ñu relancer waat ko rek laajaat ko ndax ci gàttal daal mën nañu wax loo xamante ne nii lii nekkul avantage yu Sénégal te waxtaan na kook ay ñoñam ba mu wiiri daal ba mënatul kii moom daal dafa taxaw ne loolu daal ab dicté la boo xam ne moom du ko def ñuy laaj nag ndaxam li doon démb dafa wommi tey ndax ñoom ba ñu nekkee ci opposition bi lu nekk yàq dañ ko Macky Sall ci partenariat yooyu noonu lu nekk wax nañ ko ci Macky Sall ci partenariat yooyu noonu yaa xayti xanaa boo ñëwee ci pouvoir bi nga am 10 mois toog def say rapport caytu xool partenariat bi nu mu demee fu mu kiiwee loolu mais xanaa li gën a ndaw mooy nga jàkkaarloog sab askan jàkkaarloog ñi nga xamante ni nii ñooy say partenaire ngeen leen man ci point bii gis naa ni du suñu avantage point bii gis naa ni du suñu avantage point bii gis naa ni du suñu avantage loolu nag laa bëgg ñu waxtaane ko waaye moom daal lànk bañ ba tëdd ci suuf ne du ci yëy yàbbi ci du ci wax ci loolu ñu jàppee ko noonu rek laajte ndaxam kon liñ doon wax dañ koy boole ca yañ daan wax rek maanaam comme toogoon nañ fi ne bu ñu yéegee dañuy supprimer présence du président de la République ci conseil supérieur de la magistrature dañuy supprimer fonds secret yi maanaam fonds politique yi nga xamante ni dañ ko doon loger à la présidence ak yu ni mel ba tey ba sànq ba démb kenn supprimer wul dara fii ñuy waxee ak yéen nii waaw jël nañ daal CSE ak conseil économique social et environnemental nga xam ni amuñu fa woon ay ñoom daal supprimer nañ ko mais le reste ña ngi ca toog nekk di def lu leen neex nag di gëmloo sénégalais jubbal jubbanti looloo gënoon fës ci liñ leen indiloon fii ci semaine bi ci seen émission taxaw seetlu di joxante dig daje ba yeneeni fan ak yeneeni information Quotidienne TV.